ci gone nday ba ci kanam lambam jeexagul de. wallaay barke Serigne Saliou Mbacké loolu laa bëgg a dégg bàyyi na. léegi nag ñoo génnoon naan Arafa sëriñu TikTok la yor gis nga booy. waaw man maa leen gën a xam ay. mais Thierno dafa mel da nga am la naqar ci sëriñ si daaw. parce que dañoo ñuul ba pare di yàq ay ànd jàmbur ay sëriñ di esthète ay mbërus Zeyna mbëru waaj combat ba combat di jekk. waaw xamoo fu mu waajee. ngay esthète naan kii lañ koy daan. ay suuf moo bëree ba pare damay. am nga loolu bett am nga loolu bett. non parce que. Thierno lu mu wax. nit boo ko ñaanalul génnal ci làmbam. waa Jara. dëgg la waaw Jara doo ko laaj lan la Eumeu Sène jekkadee tey Eumeu Sène lan la jekkadee. Eumeu Sène daa làmbul. dafa làmbul dafa cofoon combat bi. Arafa dafa menace boppam tey. mais yow da ngaa gis ne Eumeu Sène ñëwul tey. ah. mais est-ce que bëre feeñul est-ce que bëre feeñul foofu. xool naa nag fii de mu ne ma ne Arafa sa dàq bëri bëri Jara dañ ko mise à jour. non Arafa moo. Ada Fass moo lan yow waxal. dafa ñëwul rek. ah déet non Arafa mënul dàq bëri Eumeu Sène. Thierno gars yi nanguwuñu. mais Zeyna yow Thierno bul wax lii nga toog. Eumeu Sène fu mu jëm. lu tax may yow mii nga man directeur day liggéey. kan moo far man journaliste la muy liggéey. waaw Eumeu Sène fu mu jëm. ci booy yi. kooku dañ ko jox après ñu doog a ñëw ci Ada Fass. Naxaar Diop doy li fi daaw. kii dama Mbacke Serigne Touba Mbacke. Zeyna kii wala xam Eumeu jotul mu bàyyi la. déedéet bàyyi ndox muy bàyyi. millions yi bëri. waaw déet damay laaj rek de. du bàyyi la bëre Eumeu Sène champion la naanaan la. muy bàyyi la bëri na ci kanam. mu xaar Diop de. mais Serigne. boo tollee gis nga kaala yow ci ndigg lay ndëkk am na ay nit ñooy gis yu ñu naan ay Serigne lañu préparateur mystique bu wóor sax moo leen gën a xam dara. waaw ñuy wër di tànqal nit ñi combat jàmbur ngay wër di wax. yow daal Serigne si daal Serigne su ndaw si man jaaxal. Ada Fass Sa Thiès. dégg naa d'accord nga wala avance dugg na. dégg naa avance bi dugg de. waaw dégg naa léegi fii kay. waaw. avance dugg na. taxaw na à 45% kay. ci source yi nu am Sa Thiès. waaw waaw. Ada Fass Sa Thiès. am na promoteur bu ni ku daan bu Ada Fass daanee. ñamale na ko. waaw mais lamb la lamb lay wax dara. waaw xam nga njëkk ba ci yooyu ak kii laa bëgg ànd moom la balaa nga may seetlu. waaw lamb ku jël sa avance man na laa daan. Liss Ndiago Diop de jël leen repère ci combat bi de. ah. nga ni la. barke Alaaji Paalik. nga ni. Sa Thiès nag dégg naa wax kat yi ñu ne. waaw dañ koo garanti 3 ndam. loolu la wax kat yi wax. waxkat yi. waaw sëriñ si. mais daal mbay mi ñoragut. waaw kenn du fi génne asaka. Ada Fass mii daa am lu mu mën de te daa fooyee bëre moom vite fait mii ñorul fóotal ngeen bu waa Fass yi di leen jëlalal seen i dàll. waaw. ma gën a dund rek. dëgg la. mais yow. nga toog fi nga toog. yor sa ñaari jabar ñu toggal la ginnaaw rek ngay wër di wax. yow de ba léegi yaa ngi ci sëriñ si yow. ñu ñëw ci wàllu bëre ñu ñëw ci wàllu bëre. Ada Fass daa ko bëree Eumeu Sène waaye barke alxuraan karim. billaahi Eumeu Sène mën naa bëree bëgg bëree mag ñu njëkk ne la yor. bëre bu yàgg bëre mag ñu njëkk ne la yor bëre dañ ko mise à jour. nit ñëw ci Ada Fass Sa Thiès. combat la combat la mais Ada daa ko bëree. Ada daa ko bëre. fuuf Sa Thiès. ay ca dox mbaa da ngaa far yow. non far naa mais dëgg laay wax de. foo far. xam nañ ko bëreel moom. Ceddo yaa ngi door a wax li tax ngay wax lii waay. bokk baag yéen ñii de. ñeen ña. yow mii am nga mbër Link mi am na mbër Zeyna am na mbër. ñii ñu ngi laqatu. yow Pikine kii nga dëkk. waaw sunu site yi mooy sunu Link mi Liss Ndiago mbër. man de ku dul buusu tëdd sama mbër. léegi nag man nag. man soo nga tënd. yooyu dinaa ko def. Ada Fass laa faral mais du ma ko yóbbu Serigne ku muy bëreel nag moom may xaalis naa ko ñaan. Sa Thiès Ada Fass koo fara. Ada Fass mooy sama boy bi. Ada Fass day daan Sa Thiès bu sottee. bu taxawee waaw. su ma joxaatee li ma joxoon dama ñaan yàlla. Ada Fass surtout. joxoon na la dara. 50 000. moo ma ko sax. dama ñaanal ma yàlla am na benn boy. waaw Tony Junior na ma jox sama xaalis. lu xam dafa ñëw fii laaj ma kuy jël lamb dina ko yàq. waaw. bu demee final du ma jox 25 000. waa Ceddo. waaw démb. lamb démb. booy waalo nee na moo may jox. ne ma bu ma daanee may la 5 000. daan na ma jox sama xaalis. waaw. mais yow Ceddo ab commerçant nga wala loo doon. non man ku ma jox xaalis yaay daan. Ada Fass surtout. sara xaalis. non ma sàcc. mais Mansour. lamb ji jeex na. Ada Fass daan na Eumeu Sène jël bu rëy. li ñu béré fii nag yow waxoon nga ma ko maanaam émission yi ñu def man ak yow yëpp waxoon nga ma lii Mansour lamb ji dañ la koo déyoon wala lan la. non xam nga yàgg topp lamb xam leen moo tax ma ne toujours de la Eumeu Sène moo dàq bëre Ada Fass ku xamul bëre bu ci jub ñi xam bëre ñi bëre ñi xam bëre rek ñoo leen mën a atte
neewoon naa la Ada Fass mën na cabaxal mën na caxabal mu ngi ci vidéo bi te loolu la ko daane tey dëgg la parce que bettu ma mais Eumeu Sène dafa nelaw ci bëri daa nelaw bi ko Ada Fass jurne benn droite dafa jël loxo ba gàll ko ca kaw fil loxo ba bàyyi ko mu jàll ok nelaw ci bëri ku dubala fil bàyyi ko mu jàll da ko war na fil mais tamit gisoo benn sew foofu Moussa daanaa gis Eumeu Sène képp ku mu ëñ takk la da lay étouffé ba nga étouffé mu roof la ci xabal dàq laa ko ci xabal gis nga mbëru mag su tolloo fi day nelaw ci bëri dafa nelaw ci biir bëri bi mais nelaw ci biir bëri moo tax bi nga waaj a dàqee gàll loxo ba ca kaw daf ko dàq di ko plaqué dafa waroon na fil loxo ba mu romb mais kaay yow kaay Ada Fass Eumeu Sène njuuma gi kii njuuma la fi ngeen koy gis ni njuuma non bi si li may wax mais njuuma la lan moo daan Eumeu Sène xam nga fa la xamee doole dafa feeñ waaw Ada Fass bu biñ dikkee dàq plaqué dafa béy Eumeu dafa béen biñ dayee di wëraloo waaw bu Ada doole ëppal dafa tartari mais est-ce que Eumeu ñëw na tey mystiquement dafa mel dañ koo jàppale wala xamal la lamb tegtal la Ada dafa lamb na daa lamb tey gis naa Baye Fall si ka Baye Ada Fass tey dafa lamb ba lamb xam ne kii dafa Ibra Fall daa ñeme tey géew gi te bëgg naa mbër mu ñeme géew yaa ngi dégg yàlla xam na ne nag Ada Fass dana ma seen bettu ma tey bettu la mais ci béréb bi Ada Fass béré yow béréb bi bettu la ak Eumeu Sène tamit aussi Eumeu Sène ni mu mënee woon ci lañ ko daane maa ngi mu Ada Fass dañoo bokk plateau Alburax ma gis naa mayuñu ko dara ci combat bi ñu périmé ko ma ne ko booy ba ma ko mbër nga de xam nga loolu mu ne ma waaw ma ne ko boo gëmee dara ci lamb ji kenn doon tere doon daala Ada Fass da nga am ay qualité yu bëre te Ada Fass ak Eumeu Sène dafa am seen bëre fu mu dajee mooy ñu ne ay bëru cabaxal kal ay waaw dañuy ëñ takk cabaxal ma xool ñu ne ay mbot kal lañu est-ce que xam nga bi Ada Fass dawee taf Eumeu Sène daw yéeg ko Eumeu daa fa ne Ada mbotum aas lay indi daw yéeg cabaxal rocceegu dëgg la wax ko ba la sulli balaa am gestu ko te du suuf waaw da ko cabaxal ca suuf da ko cabaxal ci suuf dóor ko mu bénn mu benn cabaxal baa rëy dóor ko mu bénn daa bàyyi mëninam waaw Ada Fass fu mu jëm nag léegi waaw fi mu ne fexeel dañ à 45% combat ak Sa Thiès taxaw na à 45%. léegi am na ñu perte. am na mbëri perte. waaw ban yan mbër ñu perte ci lan. Franc perte nañu ay ñoom si perte nañu ñoom ñëpp perte nañu. maanaam parce que moom la booy bi jëli. moom la Sa Thiès di jëli. képp ku yor say millions ci Sa Thiès Ada Fass nga koy def. waaw loolu mooy dëgg de. am na seen Pikine ñëwuñ ñu suñu ko. waaw way dëgg Ada Fass daa duy esaat ba mu fees. Eumeu Sène Pikine tey ñëwul. Eumeu Sène nag loo koy wax day ba wala day continuer. Eumeu Sène par médical la ñëwee ci lamb bu see at jeex ñu yokkal la naa ne la gars yi bëri du bàyyi. wallaay ndeysaan c'est le professeur qui parle kooku ndaanaan la waaye matoo ngoog mais Mansour ba léegi gis nañu Eumeu Sène li mu gënoon a fort même bi muy béré mbapat mooy da lay ëñ takk la ca kaw ba nga étouffé mu dàq la akub cabaxal ci suuf nga daanu tey noonu la ko booy bi daane lu xew. Eumeu Sène lan la lu tax ñëwul. ay bëri di wax ci suñu song bi gisuñu song bi de dafa yónni benn droite. waaw Eumeu Sène reculé mu gàll loxo ba ca kaw. Ada moo gàll loxo ba ci kaw wala Eumeu Sène. dafa gàll loxo ba ca kaw ci épaule la. waaw Eumeu dafa waroon a reculé fil loxo ba mu dem. ok. def ko léegi waa ji déplacé ko bougé ko ba tànk bi jóge mu loo ko taxaw ci tisam ba wéeru ko. kon ñoom ñaar sol lañ doon njëkkante. non c'est pas sol amu fa. sol amul ci bëri bu sol am na amul. jàpp ngeen boobu moo am ak gàll loxo ca kaw. ak gàll loxo ci kaw loolu moo am. delloo si loxo bi déplacé ko wàcce ko ba mu bougé ba tànk bi jóge mu loo ko tax ba wéeru ko. mais man nag gis naa ci biir béréb bi dafa mel ni automatisme Ada Fass moo Eumeu Sène. neewoon naa la bëri soo ko mënee. say cër day ànd day communiquer ak sam xel. sam xel laa ilaaha illallaah déglu leen professeur bi mu ni bëri boo ko mënee ci réex xel mi la ñuy ànd yi dem. ba kii nga jàllale benn affaire. waaw waaye nga toog yaa ma may sens yaa ma génn. yow yaa ma génn. sama yaram dafa doon maa wàcc Ibrahima Faye ba téye fii ci loxo. wallaay ndeysaan ne ma kaay bi mu ñëw. mu ne bind nañ la. ndeysaan loolu liggéey yaa ko liggéey. wallaay ndeysaan yaa baax. lamb xat na. yaa baax nan ko jox ñi ko xam ñu fiy wax. wallaay dëgg la yow de xam nga lamb. te yow nag yaa may sens. jërëjëf Mansour interview ma yombul woon. wallaay ndeysaan ci gars yi jël leen ma gars yi dafay naa sa xam-xam moo la génne man génnewu ma la sa xam-xam moo la génne gis nga fii ñu bëri ñuy waxantu ni ñuy wax ni dañuy waxantu xamuñu dara micro yee bëri ñuy wax rek. caxabal bi kan moo ko fi wax démb. waaw yow. man na man maa. yow def na ñaari émission nga wax ko. jeex na yàlla ñu yàlla fal cat. Mansour ndaanaan nga. lu am dañuy ànd parce que yaa ma génne. jërëjëf